asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dikkaat ci barsan bi ni leen ko xamoon rek mu mel ne tey ñoo toll ci fii laylati mawlidil Mustafa wa ajaibuhu wa xawaariqoo alxaybu guddi feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i xar baaxam ak i kiimaanam ak lim xam ci xaybu laylatu mawlidi xayral xalqi haddu yabin xawat xawaariqa wal ayaatu yallaahu guddi fukk ak ñaar la yónneen ñëw ci adduna ji ci weeru gàmmo bisub lis nay ni yallaahu keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu barab saay noppi ka def mawlid ba yallaahu buur yàlla daal di yebal maryaama haasiyatu hawa a saarata ñuy ndokkeel si yallaahu kasaalikal xóoru wal wildaanu ñëpp di woy jigéeni àjjana ñuy ndokkeel si yallaahu buur yàlla daal di yebal jibriilu ak ña ko dar minal malaa'iki bil a'laami yallaahu ñi daal di jiin tabalay baatin ca péeyi xaras bil hamdi wal farxi wa taxsimi yallaahu mualliman anna ibrasa bnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yallaahu ñu roose dënd bi mboolem lat kolañ ba mu saf bayna al awaalimi wal axtaari yallaahu buur yàlla jiinlu ni jibril kuy malaaka na dem buur yàlla jiinlu ni jibril kuy malaaka na dem ñëlay siyaare ñëlay ndokkeel yallaahu wa yaftahu llaahu abwaaba samaa'i mahan nit ñëpp dem leen li waxtil fajri yallaahu misig ya ak xiin ya ak tambur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardina yallaahu buur yàlla daal di wasal njanaaw yu mel ni wurus biddi wi ñëw weer wi ñëw ak niir yi yallaahu njaaxal yëpp ak njanaaw yëpp ak lu nekk di woy fil barri wal bahri wal afaaxi yallaahu lama badal Mustafa min batni aminatin xalaa yu dayyati ummul abdi yallaahu takalamal Mustafa yoneen ba wax na ca kaw bis ba mu juddoo laaj ko way ndokkeele yallaahu kàbbar na laay na sabbal sant yàlla bu wér jibrilu sant ko moom mbooloo ma yallaahu wa yarfahu ra'sa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa ya'tisu za bilhamdi yallaahu alhamdulillahi rabbil alamin ala anayatin bi xolluwil xadri yallaahu yeneen ba feeñ na sujjóot jóg tisli sant borom aras fay ko moom mbooloo ma yallaahu mboole malaaka ya naa yarhamukallahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru yallaahu malaaka yaa ko ne cas foofee ni meng ni mes wër suuf si wër asamaaw ngir xam le yallaahu ñu del si dellu ne mes fat dooti weesu ndeyam dem tabbi aljana wër njëndewi yallaahu kem tarfatal ayni wër nañ fépp fu ne malaane xajjana lañ delloo si yallaahu mak xoole xaynin nadiifan tayiban xatiran maqtuuxa suratihi maxtuuna yallaahu buur yàlla tusungal ko doglu tëmba diw ko mu wér lëkkal ko waajal ko fil jannati yallaahu wa xatiran na dareexal Mustafa karaman dahran bi xarfin sasiyin min ko yallaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yallaahu déglul ma wax la fi xar baax yooyu la naa saharat guddi juddu Mustafa njol makka yallaahu xawat xaariqa aadaatin jalat sanaman laylatu mawlidihi lil kufri yallaahu keroog ba njol makka feeñee makka bii bisa rëy yowmal wilaadati lil muxtaari yallaahu lama bada Mustafa niiraanuhum xamudat gaadat buhayratuhum lil hawli yallaahu seen ndox ya fer na keroog seen taal ya fay na kamaj te mut la fay alfa amin booba yallaahu waxay na saawata réewum forsi gis na mu far te mut la fer waxay nu saawati gi réewum forsi gis na mu fer te mut la fer alfa amin sama yallaahu diggante xam daana ak ñu xumma ñëpp gëlëm réewum xajam ñëpp waaru yallaahu buur yàlla dàkku na saytaane kuréel ya mu xam
taal jum ya sànni ko mook mbooloo ma yàllaahu iwaanu kisra abul asnaami munsadiun fa samkuhoo li anu sarwaana yàllaahu péyam ba toj na rajax néegam ba xëy na mabax méebale xëy ni tasar ak weer ya yàllaahu leera rasulu ga sallallahu moo fa melax nig dënu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaahu seen buur ba mbag ba seen buur bu mag ba anoo sarwaanu moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waaye rus na yàllaahu waa di samaawaati ndox may walwali safi dex te mus la am ndox alub tung la yàllaahu laajal borom burdu lii barsan ji wax moo dëggal saaxatte bi walafal ngeen xam ko yàllaahu ka anna bin naari maa bil maa i min balalin xusnan wa bil maa i maa bin naari yàllaahu xadista naarat bi nuuril Mustafa bahran xusóoru xaysara njëndi saami yàllaahu diggante umul xuraa ak xaysara di melax waa saam di séenante ak waa makka yàllaahu was daadati samsu nuuran xat xalaa xamaran li mawlidil Mustafa al muxtaari yàllaahu waxdaratil ardu bil milaadi yowma badaa waxat talaatamatil amwaaji yàllaahu wa asmarat kullu asjaarin li baldatihi waxat namat barakaatul aami yàllaahu wa inda masxati rasil Mustafa abadan tanfahu raihatun lil yowmi yàllaahu waxtalafat naasu min aamil wilaadati ma sahrin wa yowmin maha saahati yàllaahu makaana mawlidu o qad qiila yacrifuhu bi suuxi laylin al marwi yàllaahu buur yàlla fam na keroog ak leer gu mu samelax dollel ko jant bi ñambaas weroo yàllaahu yanjal bidiw yi yanjal bidiw yi ci biir ak biti yanjal bidiw yi ci biir ak biti bam ne fayax fil mulki wal malakooti dahra yàllaahu weer wi sikar jant bi sabbal bidiw yi di woy garab yi meññet mi neex saf-sapp yàllaahu fa Mustafa tiimaloon boppam ba boobu ba tey gëttug mi si gaa nga fay xeeñ mbaate yàllaahu atum juddoom ba lu judduy góor jigéen judduwul ca mooma xat ngir ga màggal góor ga yàllaahu way wuute yaa gën a soowoo xaama mawlidihi taarix ba nag moo di xaamal fii li yàllaahu mooy at ma abrahatay tàggat ñayam ya di wër ngir mabbi kaabata rabbil arsi yàllaahu qaala malaikatu rahmaan yowma bada murna bi tarbiyatil muxtaar yàllaahu malaaka yaa ngi koy dagaan buur yàlla ngir bëgg a yar muhammadun fi sama wal ardi yàllaahu niir yaa nga naa rabbuna murna li naxmiluhu ilal jawaanibi wal afaaxi yàllaahu njaaxal li yàlla noo ngi lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaatihi wal awkaari yàllaahu njanaaw yanaa yàlla nun nooy yar njanaaw yanaa yàlla nooy yar Mustafa di ko xol fil wukku naati luhoomal kulli yàllaahu buur wax ni leen bi lisaanil xaali ñëpp wedam xalimatu saadi mooy yar Mustafa allaahu wa darra bi durri sadiyeyha wa albanahu yeneen ba seex ween wu ndey jooram wa yàllaahu xalimatoo yar rasulullahi yar bu rafet kem yaari xat la ko nampal far na yàllaahu sooy batun mas na koo nampal abu lahabin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaahu buur yàlla fay na ko tax fiiful asaabi xadan ci jëpp altine ngir njool màkk yàllaahu ci yetti weer la taxaw ànd ak xalal ya di dox juróomi weer la dëhër mat sëkk yàllaahu màgg ak bisam moo di màggug weer ci doomi xarab weeram di am xat atam dib lim fa yàllaahu wa kalama naasu takliman bi taasixi yi mina suhóori fasihan nutqi yàllaahu ci fukki weer la ni cundung
lompañul lafa ñul di bil bili wéy di waaxu wéy di yàlla di bil bili wax di waaxu wéy fa yàllaahu malaaka ñëw xardanam tàbbal ci yaari yoxoom raxas ko duy koy xikam muy waare yàllaahu xaatim ko tampe ko fab baatin ba peese mu wat junniy malaayika fi diwaani yàllaahu xalimatoo ko feral bis ni xaali xinaa ñu fab ko delloo keroog waa Màkka yàllaahu keroog ndey mbég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba fab ko fóon tàppal xol ba yàllaahu yeneen ba at la fa am ànd ak ndeyam ni meles ilal madinati xawfal makri yàllaahu